naa biñ sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi béggee kilifa diine ak kilifa aada ñuy caabi féeti ginnaaw yàlla may leen liberté ñu tëdd ci lalu hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ne ni ñoo génn àddina yàlla leen yàlla xari àjjana firdawsi ca jéggal leen seen i bàkkaar atte leen ci yërmande dañoo jëm nag ci combat bu am solo le 10 mai kan moo woote Dioufy production xale bi nga xamante ne ni macha allah lu fi mësul am moo ko fi def arène nationale tey nag ñëw def Dioufy production ber daraay boppam xàll yoonam ndax nee naa la fii ku ñime dañ laa déey waaye ku dem rek dañ laa teg loxo mooy indil ñu combat boo xamante ne ni le retour de Pape Thiam waaye cey ka muy dajeet di Soundiata Keita waaye daa am xale boo xamante ne nii mbëru presse bi la ndax Modou Anta la dippee boppam ci Modou Anta ku ko xam-xam ne ci presse bi la dompat nag ci sot la bokk ragal péete day xañe wërsëg ñu war a jàkkaarloog moom wax jox ko mu wax delloo ñu muy bëre nag te yëmbal la dugg caat am nga soxla ziar naa la Modou Anta 2. maa leen doon ziar ginnaaw bu ma santaatee yàlla rek julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur rawatina di santaat waa Géejawaay bu baax a baax a baax di nuyu di am mafia sans frontière biir rawatina Ara Dial Mbaye bii nii ma dëkk mafia waa baaj dëgg yëpp di nuyu ñëpp di sama xarit yeeg sama gaañ yeeg sama yaay yeeg sama tante yeeg sama mag yeeg yëpp sama xarit yëpp maa leen di nuyu. Modou Anta yaa ngi jëm ci combat bu doy waar est-ce que xam nga ko xale bi nga jël muy Boy Yeumbeul 2. ñoo ngi suñu ruq gi waaj comme ni ñu daan waajee rek caatu yëmbal kooku fee billaay kooku dossier. kooku dossier. ndax. du dossier nga maa xam ne du dossier sans frontière bi la ko sekkal ñun amul luy nekk suñu yoon amul luy nekk suñu yoon amul lu ñu yëm si moom. moo combat bi nga war cee bëri Pape Thiam di takke fii ci biir Guédiawaye war a jàkkaarloog Soundiata Keita le retour de Pape Thiam nga ne combat bi du yées si yow lan moo tax foog de senes bi ngay demee lan la li tax ngay ñàkk say combat yu bëri ci foog de senes nga ko teg. boobu gañoo nekkoon xale ba léegi instant yi màgg nañ tuuti donte ay xale lañ ba léegi mais màgg nañ tuuti mais soo nekk si làmb expérience bi gën a yokku mais làmb ji nii mooy suñu premier combat daf ñoo jaral moom lu mu mën a waaj naka waaj ak ay mbokkam ñun pare nañ fépp. moo est-ce que xam nga booy bi seetaan nga ay qualité yi combat. mbër la champion la du ma ko substitué mais mbër la champion la mais man dama koy duma daan ko si kàttanu borom bi laam ñu def 2 minutes. laam ñu def 2 minutes bu dee moom lu muy wax dëgg la si moom laam ñu def 2 minutes. gars dañoo mën a dem VAR de moom. laam ñu def 2 minutes moom lu muy wax su nekkee dëggal na ko laam ñu def 2 minutes incha allah si kàttanu borom bi. nee na foo teg du def 2 minutes. damay liggéey nekk sama yoon te laam ji dama kaa soxla waruma mën a tardel moom waruma mën a tardel ak ay fukki moromam te yëmbal googu noonu foofu noonu ñi fa nekkuñu dossier. su ma leen joxee 100 francs kenn moom mosay wecc kenn doo si wecc école baax ngay laa nekk nag ñaar fukk su ma leen ko joxee kenn du ma si wecc école baax ngay laa nekk modèle bu nekk dafaa am 1 ba 100 déggoo ma waxuma la ay bëre sax xaatu bëre ñu koy jëlee tegee ko ne fépp ma dàq xeex ma dàq bëre ma dàq ambiance ma ëpp supporter lépp mag ko ëpp moom la leen def la ma si ëppalee ñaaw kese la ma si ëppalee yërëm tolu bi waaw ñaaw kese doo jàmbaar doo dossier wax naa la ko ginnaaw duma ginnaaw daan si kàttan borom bi doo fee dossier ki du fee billaay du fee est-ce que bu ko indee làmb ja du am mbetteel. man dama am ay coach am staff xam ni muy bëre it ñëwatuma si làmb di def naka su dul noonu xool naa ko bu baax xam naa ko bu baax moo tax ma jël avance am te làmb ji gu yàgg relance ëpp moo doole nee na moo ëpp doole moo dàq xeex mais man maa dàq daan dinaa ko daan jël bu rëy ma jël lépp mais dinaa ko daan jël bu ñëpp gi coow incha allah xanaa déggoo ma su xeexee ma duwoo ko su bëree ma daan ko. 2 minutes laa jox moom su nekkee dëggal na li muy wax nii su nekkee dëggal na ko laa mi def 2 minutes su dëggalul boppam ma fekk fu mu nekk du ma ko daan ko. mi ñafaane bi doo ko dégg ñafaane bi
su dëggalul boppam dañ koy fekk foofu noonu duma ko daan ko. bi mooy Sakho yaa def boobu ndaw bi xanaa doo dégg loolu yow. comprendre leen de bi mooy Sakho frontière moom rek la ñuy topp ak Serigne Touba Mbacke am sa leneen na nga téye. mu woor amateur xam nga tax mooy mu woor amateur ñun ay ñaataar la boo daan dafa wax am ko la laaj ko mu ne dama am ay am staff am encadrement kon moo daan taw le jour ci moo tax ñoo mën a xaar leneen li muy indi li mu ñuy communiqué moo wax ñu li xew kon toolu ma si naxante man jàmbaar laa seetaan ngeen samay combat gis ngeen samay combat bu baax ku ma naxante man li may wax di ngeen ko gis saa su ma waxee di ngeen gis lu may wax jàmbaar laa du ma yaafus billaay du ma yaafus. kon amateur bu dagg ticket bu la dégloo du mel. amateur bu dagg ticket doo ko war di nga bëgg. doo ko war. war du ma war kenn. combat bi mooy combat bi tax sax amateur yi du ñëw. nee naa bi mooy sa premier combat lamb ji nga ma kaa soxla. lamb ji nga ma kaa soxla. moom mii gaa yàgg si yoon bi nee naa ko ba nga duggee si lamb ñi si juddoo nekk jigéen ñëpp sëy nañ. kii feeraay la feeraay. barke Serigne Bamba feeraay la na dem bàyyi wala mu dem xool lu mu def barke Serigne Touba Mbacke na bàyyi yërëm tëlu bi combat bi yërëm tëluwuñ de dañuy ñëw jël lu ñu moom si force boo yëmal feeraay la kooku mu ngay daan moo daan day ñëw lëmbal fii ba pare doo kaa daan fii géejewaay la ku bëgg sa làmb neex day jël mbër géejewaay boole ko sa journée ku bëgg sa làmb neex day jël mbër géejewaay boole ko sa journée jamono ji ñu ñooy làmb mu neex ñooy làmb mu naqar leen ñooy làmb dañuy bëre dañuy ambiance dañuy indi supporter ñoom duñ dossier la joor su ñëwee rek jeex na caat daara faal ñëw Fils de Balla Youssou Ndour ñoom duñ dossier oho su ma paree fii si moom laa jëm si na teg 16e rek xool su ma jógee fii si Bulldozer laa jëm si kàttanu borom bi su ma jógee fii si Bulldozer laa jëm si kàttanu bi giraawul ni kii nii gu ñombe kon da ngay fay ko non yow kon bor ngay fay ni bor ak lépp ga may ñëw nangu si lu ma moom kii li muy wax ne lu ko dee la wala lu mu gëm la na man sama gëm-gëm laay demee ak sama jàmbaarte sama gëm-gëm ak sama jàmbaarte laay demee ma la wax ne moom yéewu ma si entraînement laa ko teg man damay liggéey damay entraîné bay jooy barki alxuraan ñooy entraîné daal ñooy entraîné loolu la si def code loolu code la ñooy entraîné daal gis bool gis sant sama course euro maa koy sant bu baax ngay jàpp sama làmb waaw maa koy sant bu baax a baax gis mel ne waa Lamine Kolo Papa Mbës Mbaye Fall ñoom dañuy jàpp sama làmb dañ siy sonn gi ma teg ay coono yu métti sax waa ji nii ba léegi muy toog foofu noonu gi kewatu rek ngay kii làmb noonu ginaal duma ginaal daan ku bëreeg Siteu bu anti xam ne kii nii du dossier waaye moom du bëre day ñëw taxaw ne yàcc ni yàccaaxal ni góom mais Abdou Collé moom moo daan xam na ne am na combat parce que dafa taxaw nañu combat bi mooy suñu premier combat moom champion la dama koy nangul moom champion la dama koy nangul ne ma ginaax duma ginaax daan am nga combat moo tax nga ne lii mooy sa premier combat saa kii bu dee daan moo daan day ñëw lëmbal fii nii ba pare wala yow déggoo lañ la wax kii bu dee daan moo daan day ñëw lëmbal fii lëmbal suñu kanam ñu gis ko barke Serigne Touba Mbacke billahi wala ñun amul ñu ñuy maye ñoo fa am lépp barke Serigne Bamba bu dóor bu dof bi bu rokosu bi amul lu may xalaat cat suñu écrim nee naa suñu écrim maa fa gën a doon cuune te moom mënu si man dara anda wi rek ñu dem anda wi rek maanaam tey moom nee na écurie bi comme fa bëgg fii la mën a jaar pour yegg ci moom te nee na kii mooy escalier bi nga xam ne première part bu tijjee porte bi tànkam lay teg pour sauter te yow yaa jaarukaay bi est-ce que moom dégg nga fa muy waxee moom. écurie ba pare mu teg si ne dañ laa nax. waaw dañ laa tayle. non dañ laa tayle waxu dañ laa nax dañ laa tayle. écurie bi dañ laa tayle. suñu écurie maa fi gën a doon cuune dama koy waxaat mu dégg maa fi gën a doon cuune te man du ma jaar waay. tayle bi.
kenn du ma teele. xool nga ba mu leer. ñu booy kenn du ma teele. mu naan caat mag la màgget na. jabar ji. comprendre sax. xam naa fu ma mën a yóbbu moo tax ma ne bi mooy sama premier combat. maa ngi siy def lépp lu ma mën nag ànd seeg samay mbokk samay xarit sama staff ñëpp bool ko waa Guédiawaye ñëpp ñu siy sonn waaw. waa Gueule Tapée Cité Manko 54 ASC yëpp dañ siy jàpp gi si sonn gi jël li woote bi gi ko teg si loxo boobee boobu président Guédiawaye maa ngay teg si loxoom te jàpp sama làmb nga siy sonn ñëpp. moom du xeex ku seetaan ay làmb xam ne moom du xeex moom ngay ñëw ni yàcc taxaw man lu ma fa defut moom du ko fa def lu ma fa defut du ko fa def c'est améage bi lay jar kat rabido la yor day yooru. léegi bu ñu nee yàcc sañ ngaa dagg jaaj yi samp jaaga am jóob joxal njaay ba tribune bi jóg nga doog a pare. bu dee li muy wax dëgg la si moom su taxawee dinaa ko duma yu métti daan ko man toujours fu ma lu ma wax dama see taxaw moom nag moom fu mu. ma koy nee na adversaire bi da ngaa xam ne adversaire la moo doon koy topp di suivre ay combat am nga xam ne loolu la koy wax. man jàmbaar la champion la jàmbaar la champion la nga ma koy nangul mais man damaa nekk sama yoon. Ceddu moom moo lay. moom mënu maa tardel ak keneen ku dul moom ak ñu làqal su ginnaawam sax mënuñu maa tardel da nga bàyyi daw laaxu bi. barki borom Tuubaa jën Amet. Amet xam nañ lépp donc suñ turandoo la xam nañ lépp da ci def kot lekk xam nañ lépp. daw laaxatu bi daw laaxatu bi daw laaxatu bi. bàyyi ko leen ni Amet Dieye la tudd da ngeen a juum de. dañuy làmb ñun dañuy làmb dañuy làmb. mooy tur bu baax. mooy tur bu baax ay yam fii sa jiwéere yaa tout sa padre beeg maa beeg yëpp suñu ñëwee xale ñu jàll ko fii nii doo dossier. bilaa walaay bi lay lakk de te mu wax si musique ga ngay entraîné nekk sama yoon mais ñun dañuy làmb làmb lu mu laaj dañ koy def. yërëm tëlu bi daal na xam làmb lu mu laaj dañ koy def. yërëm tëlu fii mën na déggee la moo tudd si envoyé te xaalis pour xam sans ordonnance envoyé ko xaalis ñun dañuy làmb daal foofu laa mën a yem. man de dégg naa mu ne ko baal 20 francs yi may wéer pour xam ni ma wala dafa am ñoo xamante ni da nga leen di yónni Géejawaay da nga leen di yónni yëmbal ñu jóge fii Géejawaay ko jaay wala man damay làmb daal man damay làmb te nee ko mu gëm boppam di bàyyi tuxu ay écurie na gëm boppam mu toog ci benn écurie waaw gëmal sa bopp da nga toog ci benn écurie waaw. baal yërëm tëlu bi baal yërëm tëlu bi doo jàmbaar barki waa Serapha 100%. moom gëmu ko moom mooy bëre ñee suñ ko gëmee moom gëmu ko moom gëmu ko ñee suñ gëmee 100% moom gëmu ko. lu tax gëmu ko. gëmu ko damaa xam loolu na bàyyi daw laaxatu bi loolu kot la xam na comprendre na. mënumaa xam. mënumaa xam moom mooy noonu daal kot la teg ko foofu. moo santal ñi lay jàppale ci combat bi maa ngi waaroo man ay law. dernière question dañoo gis waa Guédiawaye kenn ci émission bi lan la ñuy xaar lan la promoteur bi di xaar incha allah wala ndax promoteur yi du ñu woon promoteur bi lu suuf moom la ànd mooy bii maximum bëgg naa jaay 15 bolok maximum bëgg naa jaay 15 bolok ndoo jënd na ñaari bolok yi ndoo jënd na ñaari bolok yi ki si mel ne Cheikh Sow day jënd ay bolok Pa Modou Pérez ga siy jàpp Assane Lamfal Mboto ga siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax dañu may jëndal ay bolok ay bàcc ma sàmba ñëpp dañuy jënd ay bolok maa ngi woo ñëpp waaw. acca maa ngi woo ñëpp Modou Anta cant ak ngërëm ñel na la wool ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ci combat bi ak wax préparation bi foo ci toll ak sa dernier mot bi nga xam ne moom ngay yóbbante sa adversaire. maa ngi woo waa Guédiawaye yëpp 54 ASC yëpp gis nga bi woo Pa Modou président Pa Modou sama grand bu baax da siy jàpp bu baax a baax Cheikh Sow bàcc ma Samba da siy jàpp visiteurs yi jantal Mara da siy jàpp Ndoka abo moom sama lam nga siy jàpp borom lam fal mboro famille Ndiayeen bi yëpp dañ siy jàpp bu baax a baax a baax gis rawatina ni mafia sama frontière bi sama lam moom dañ siy jàpp bu baax a baax samay xarit rek yëpp aw seen fay sama yaay yi sama dëkkandoo yi ñëpp
ñëpp xale yu ndaw yi mbuucaa mbuuc jeeg sama soxna yu ndaw yi xale yu ndaw yi ñëpp maa ngi woon si combat bi waaw ah Toma ji sama Toma waaw sama Toma lamb ji moom 5 bolok la si sasoo moom 5 bolok Modou Baye Fall mu sasoo na si 2 bolok waaw lamb jeeg mu ngi noonu lamb journaliste la te journaliste yëpp dañ ciy jàpp yéen ñii ku nekk sas naa la si benn bolok incha allah ku si nekk sas naa la si benn bolok waaw fi mu nii soo njaay ka si jàpp mais pimpi yéen a ngi ci waajtaay bi pare nañ si lépp